Ndongo Lo family dina law di lawalaw ba wër ba wër a wër ba wër adunya wuy le Ndongo Lo family lay way Ndongo Lo family lay doxanto Ndongo Lo family moom mi mu ngi ñëw dina law di law ba wër adunya Cheikh Diagne naar seede lii ma way yow Diagne kaay seede ma way kaay Ndongo Lo family dina wër aduna Ndongo Lo family day law di law Cheikh Diagne kaay seede ma way lii boo demee ba Touba fekk fa jili Ndongo Lo moom Mbacke Gueye Ndongo ana Pape Touba Ndiaye jaata Cheikh Diagne seede ma way Ndongo Lo family Pa Abdou Thiat seede ma way Ndongo Lo family Diagne Ndongo Lo family dina law di law ba wër adunya waaw dem Ndongo Lo family dina law di aduna Ndongo Lo family dina wër aduna di law borom frontière yi ba bëtt frontière yi soo demee ba Mauritania fekk fa Cheikh Diagne Ndongo Lo family dina wër adunya boo demee ba Kër Mbaye Fall fekk fa Fatou Ndiaye Ndongo Lo family day law di law ku ko bëgg a yàqu yaay yàqu ku ko bëgg a yàq waat naa ni yaay yàqu ku ko bëgg a yàq waat naa ni yow yaay yàqu waaw bi groupe moo dox sunu jigéen ñi Fatou Ndiaye mooy président jigéen ñi man bëgg ndongo moom laa dénk jigéen ñi mu seere ko Cheikh Diagne Ndongo Lo family day law di law dina law ba wër adunya soo demee Mauritanie fekk fa Cheikh Diagne moom a nga foofu di béggee Ndongo Lo family day law wër aduna Ndongo Lo family dina wër aduna demal Touba maa nga dem Kër Mbaye Fall maa nga dem Atlanta ba Washington boo demee ba Atlanta fekk fa Talla Lo moom rakki Ndongo Lo family demal ba Kër Mbaye Fall fekk fa Fatou Ndiaye moom président jigéen ñi Ndongo Lo family demal ba Grand Médine fekk fa Diabou Fall moom Ndongo Lo family demal ba Wakam fekk fa Ablaye Ndiaye conseiller Ndongo Lo family demal ba Tivaouane fekk fa gi Jabek Mar Xaasim ak Seynabo Ndongo Lo family demal ba Thiès fekk fa Mam Dado ana Assane sama militaire bi ñëwagul ci guerre bi ba léegi daa dem guerre Assane